dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéenekaay xëy ndoo tàmbale kook Sud Quotidien di kat ci Bassirou Diomaye Faye bi Sonko dal dee tànn yéenekaay bi ne na boobu le candidature naka am na ay xiini miini yu bëree bëri ndax yéenekaay bi nee na naka ci ñi nga xamante ni si ñoo di allié Pastef naka ñu bëri ànduñu ci poids électoral naka bu Bassirou Diomaye Faye gars yi naka ñu ngi siy samp ab laaj équation naka ci dossier judiciaire bi nga xamante ni si moo lalu ci ndoddam ay laaj yu bëri yoo xamante ni si lalu na naka ci candidature naka Bassirou Diomaye Faye boobee yéenekaay bi di témoin di ko feelu naan naka Ousmane Sonko la mu def rek moo di naka dal dee déplacer combat bi sur le terrain naka gannaaw ba mu joxee Bassirou Diomaye Faye mu nekk plan B bu Pastef yéenekaay bi di témoin nee nag li am yëpp naka bu fekkente ni si candidat Fall naka am na dëgg seenu kaw ndax boobu ak léegi mu ngi doon bañ nag jox fiche ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko yéenekaay bi ne naka l'instance bi nga xamante ni am na gannaaw bi nga xamante ni si lankal na leen ko yéenekaay bi ne naka fi ñu toon ni lam doon xiini mii ne ak lam doon bañ naka mel na ni am na ndax gaaña naka mujjee nañu nangu naka ba toxal li nga xamante ni si moo di seenu plan boobee nag ñu dal di koy teg ci ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne ab candidature la boo xamante ni 1000 questions junne question moo ca dal dee yàllu nag ubbil yéenekaay bi nag Sud Quotidien ex parti Pastef naka présidentielle 2024 yéenekaay bi ne Bassirou Diomaye Faye naka daanaka ñu bëri ñu ngi koy xiini miini ñu wax ci leneen te moo di autorisation jëm naka ci exploitation mine d'or naka foofee naka fa jegew ak Falémé population ba naka mer nañu lool waaye naka ñu ngay mitraille nag ki nga xamante ni si moo di Omar Sarr waaye gars yi na naka du nangu lool ndax nañ koy exploité ba noppi nag te duñ sa gis seen bopp loole naka la ñu mën a nangu nag direct news naka dikkaat ci Bassirou Diomaye Faye ak plan B bu Pastef yéenekaay bi ne Guy Marius Sagna naka mooy bot secret bu Ousmane Sonko fi ñu toon naka gaañi am na lu ñuy xiini miini ne Ousmane Sonko naka fi ñu toon ni daanaka est-ce que bëggut a lal nii ba noppi naka dal na falaat fële fi nga xamante ni si moo di Guy Marius Sagna lu mu si doon naka plan B boobu nga xamante ni si boobu ak léegi ñu ngi ko doon nëbb yéenekaay bi naka mujjee nañ koo fësal ñu fësal leneen ak Le Soleil yéenekaay compact sur la coopération ak Afrique foofee ca Berlin ca Allemagne président de la République jat na plaidé naka sàkku na ca ci gaaya nag ñuy fexe ba Afrique naka di mën a jotee ci crédit ci na mu gën a yombee ci yàlla Walf Quotidien ci boobee jamono nee na campagne naka bu candidat Benno Bokk Yaakaar naka la Macky Sall dal dee écrasé nag ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba ndax boobu ak léegi daanaka Macky Sall rek mooy feeñ Amadou Ba topp ci gannaawam di la nange yéenekaay bi naka fi ñu toll nii moom Amadou Ba moomee am na ay mbiram yoo xamante ni si tàmbali naa jaxasoo ci li nga xamante ni si moo di candidature ma Benno Bokk Yaakaar daanaka moom mu negul a déroulé dara ndax dina déroulé libération yéenekaay xëy nettali lu doy waar amee foofee ca Bignona yéenekaay bi nee na naka ay res maanaam ay ndesitu xale yoo xamante ni si dañoo ñàkk seenu bakkan gannaaw ba ñu amee ñeen fukki fan ak juróom benn naka te kenn tegu leen bët yéenekaay bi ne mbir mu doy waar naka moo xew foofee ca Tengori ubbil yéenekaay abat ji naka ñeenti at la am ak ci maane naka am juróomi at ñoom naka dañ leen a gis grand bi nga xamante ni si seeni lam ak seeni yëre yañ dal dee sol bés bi ñuy dem naka te kenn gisul leen ñoom ñaar ñooñu yëpp naka sa bitig ba lañ doon jëm boobu ak léegi nag kenn gisul leen waaye naka seeni proche ñi nga xamante ni si moo di seeni waajur écarté wu nag enlèvement boo xamante ni si faat bakkan moo si dal dee topp ab enquête nag gendarmerie ba ubbi na ko ngir jéem a leeral ñaari xale yooyu ana lan mooy faat bu doy waar boobee yéenekaay bi nag ne Oumar Sall moom fi ñu toon yi dem na sa ndungu siin fanaan na guddeem bu njëkk naka gannaaw bañ koy toppee ci li nga xamante ni si moo di flagrant délit 1er décembre benn fan ci weeru décembre nag moom la ñu war a fas yéene xam ëllëgam nan laay mujj ki mujjeem naka tàmbalee naqadi nag moo di Macky Sall ubbil tribune yéenekaay nee naka fi ñu toon yi opposition bi taxaw nañ ci kanamam syndicat yi dund gi cher nag yéenekaay ne Macky Sall nag daanaka njeextalu ayam gi jafe-jafe neen moo ci lalu yéenekaay bi nag si jamono ji moo ngi xool ay pexe nag ngir fexe bu saafara nag yooyu de jafe-jafe yi ubbil yéenekaay bi nee na ay sélection ay secteurs yoo xamante ni si daanaka ñëpp a tasaaroo lépp ay métti nag ak li nga xamante ni si moo di xeex bi gars yi reprendre nañ ko leneen lu bés bi yéenekaay xëy fësal nag moo di candidat par procuration le choc des ombres Amadou Ba mooy candidat gi nga xam Amadou Ba ak Diomaye Faye candidat Macky Sall ak Sonko duel la boo xamante ni si duel des inspecteurs des impôts ndax ñoom ñaar ñëpp foofu lañ doon liggéey profilu Bassirou Diomaye Faye nag yéenekaay bi mu ngi koy xëy fësal waaye boo xamante ni si daanaka am na si loo xamante ni si doxul tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay bi ne suñu làmb naka diggante Siteu ak Lac de Guiers combat ba jeexagul gannaaw bi si ka ñàkkee ci kanamu Lac de Guiers de écurie Lansar nag fi ñu toon yi neneen déposé nañu ab recours Cheikh Niang mooy président Lansar la mu xamle moo di naka ànduñ ak ni nga xamante ni si noonu la arbitre bi doon arbitre par loo moo ci am ndax Lac de Guiers dal dinaa génn géew gi te amul benn yoon nag li nga xamante ni si moo di avertissement lamb jàngoog kañ lay jeex ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg